ay ceddo yu bon lañ woon billaay wallaay tallaay pël yi ñoo tax pël yi ñoo di génnee ci ceddo gi Maodo Malick ñoom Sëñ Touba ñoom El Hadj Omar Fouti Tall ñoom Abdoulaye Niass ñi ñëpp ay pël lañ kenn mënu ko génnee billaay wala Sidi kii Lamine Niass mi ngi wax naan moom maanaam si kii damay fàtte sax turam maanaam frère de san Sidi Lamine yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko tasaare ko ak jënd bu baax yaa ngi dégg mi ngi wax naan moom du pël amul mbokk pël loolu ay waxi balaa la pël bu set wit la Niass yëpp ay pël lañ mais pël yi fi nekk xam nga kan laa gën a jëppi nag wonaa pullo gasi ngay làkk olof yow boo jógee village dem Dakar di mel ni maanaam yow doomu olof la hey gis nga ay leñol mangol ala leñol ɓurɗo mo ka aduna si pullo ɓurani ka aduna mi yaani leñol ɓurɗo pullo billahi wallahi tallahi barke alqur'anu karim yaa ngi dégg pël dafa am dignité gis nga ku ngeen gis fii maanaam pël bu ngeen gis ñu koy xeeb di ko def nangam sangam maanaam dafa nekk ci lu ñàkk fayda mais pël dignité ndimaagu dëgg-dëgg boo koy wut rek boo jàppee pël rek xamal ne jàpp nga ku maanaam ku gor jàpp nga ku diñ mais nag foo xeet boo dem rek day am maanaam ñoo xamante ne dañuy jaay seen ngor loolu xeet yépp la mais pël ku goree ngi noonu pël ku diñ yaa ngi dégg tey ku jóg rek naan ay pël ak ay nangam sangam yàlla moo leen def lim leen def lii yàlla moo leen teral mais pël yàlla daf ko barkeel loolu na ko nit ñëpp